ñaari IC yu niro couleur ñaari IC yu bokku ambition lolé nak nek finale zone 3 renouveau catégorie cadette diganté Kasumay ak équipe bi nga xamantene mom moy IC Kansala ñaari IC yi ni mel kenn ku nek bëgg na jël trophée Kasumay ñetti argana buñ ko créé bi légui mësul jël coupe bi nak nek finale bu jëk catégorie cadette mu bëgg dem jël trophée bi ni mel Kansala gëj finale ci catégorie cadette depuis ci atum 2007 ba 2022 bi ñu dem finale fassiyene ko nak dem jëli motay tam ñu daldi taxawal slogan bu ñuy duppé dem jëli ndamli ci IC Kasumay nak askan wi ñu ngi préparer finale bi ci anam yi mu waré coach bi ak capitaine bi am yaakar lool ngir ni dinañu dem jëli coupe bi andi ko ngir bëggal sene supporter waaw finale ñu koy préparer ak Kansala xana dem jëli ndamli rek bu sobe la waaw ne gëna neexal koñ bi waaw bon du yomb nak final mom musul yomb comme Kansala équipe bu mag la du yomb mais bu sobe la mom ñun nañ indi ndambi pour indi ko suñ koñ bu sobe la am ma sama ci kaw suuf ma ci fa metti depuis Mazapour depuis suñ Mazapour bo xale bo defa metti kon na final suñ ko jël nak nañ mo trop quoi moy nañ yëngal ci kaw rek ñu yëngal suuf de même que ci ñi nga xamne ñom ñoy wa IC Kansala ñom tamit ñu ngi préparer final bi gara bi nga xamne nak gëj nañ fa ci atum 2007 entraîneur bi japp ni paré nañu physiquement et mentalement pour rek dem jouer li nga xamanteni na mom moy final bi ni mel ange bi lu wara gagner match bi physique la parce que bo xamé nawétane du football bu rafet nga ci xaar mais physique surtout physique bi parce que ñun mom lañu yaakar pour gagner équipe bi wa xam nga équipe bo gis day door ci tout tanki pour mu mëna jëm ci équipe bu mag bi té bo xolé kadé Kansala gis nañu relève bo xamanteni bu important bu fa nek bo xamanteni seniorité mu nañ ko am moto tay ñu ngi ci ray suñu bop pour cadre et Kansala yi ñu maintenir bloc bi pour bu suba ñu mëna monter lo ñeneen ni mëna dess buñu sukkandiko ci cadre yi nga xamne nak tukki na ci capitaine bi jamono ji lén rek lañuy xaar moy supporter yi gëna ci am mass ndax ñom itam am nañu yaakar loolu jëm ci final bi ni mel waaw mentalement paré na ak physiquement moralement lepp waaw ñi wajal final bi comme num ko waré lepp lu war ci final bi dal ñu ci kawam ñu ngi liggéey ci loolu non exam yi ni waaw fu mu tolli mom lepp lu ñu wara def mom def nañ ko paré dem jëli ko rek mo dess inshallah ci bëdé ñu leen di wo ñi ñëw massivement ño japp ci dimbalé ñu dal mo ñu gëna yombal mbir bi dal inshallah té am nañu yéene bobu non dem jëli ko bi indi ko Kansala ak IC bu Kasumay ñaari équipe yu outé palmarès Kasumay ñetti at gannaaw buñ ko taxawalé ba légui wara dajé ak IC bi nga xamanteni bi taxawon lañ ko en 1979 IC Kansala am lu upp fanwer trophée ci histoire am wara dajé ak Kasumay ñu xol be xam ndax li nga xamné mom la wax Kansala wax niki coupe bi dina dess wala Kasumay lu mu wax mom moy am niki dina djéggi.